salaamaaleykum mbokki Sénégal di leen nuyu di leen ziar di wax rek ne demoon naa visiter ji village des arts fii ci Ndakaaru ci route de l'aéroport village des arts nag jar na seeti man dama fa demoon pour mën a évidemment xool luñ fay liggéey xam ngeen ne suñu artistes yi macha allah li ñuy wax le génie sénégalais soo ko bëggee vérifier fa ngay dem gis liggéey yu rafet yu ñu fay def. ñii comme Lamine Baro moom fi invité benn tableau mi ngi fii ci ginnaaw ndeysaan Lamine Baro moom mi ngi liggéey lépp lu jëm ci traite négrière di ko wane di ko leeral di jàngale ci biir loolu am na ñuy liggéey ci affaire ancien combattant affaire caaroy bi ñeneen ñi di liggéey ci affaire traite négrière Kunta Kinte yoonu Kunta Kinte ak yeneen macha allah. soo fa demee di nga gis ne dëgg-dëgg artistes sénégalais yi ngàcc ngalam manuma ñàkk xalaat Ousmane Sembène wala Ousmane Sow sculpteur ñoom artistes yu mag yi ñoom Kéré Mbaye manuma lim ñëpp ñoom Thialis ñoom ñëpp macha allah Sénégal côté boobu moom taxaw nañ fa. évidemment sooy dugg ci galerie di nga gis président Léopold Sédar Senghor ñëpp xam nañ taxawaayam ci culture moom ci boppam évidemment homme de culture la. di wax nag acteurs culturels yi man naa engagé wax leen ne seen statut dinañ ko régler war nañu jublu tamit sérieusement suñu homme de culture yi suñu acteurs culturels yi ñu xam ne lu jëm ci am kër borom kër day am kër lu jëm ci paj mi sooy jëm si mag yooyu yëpp war nañ leen ko mën a régler couverture médicale seen retraite aussi war nañ ci mën a liggéey am na ay formules yoo xam ne am na yenn pays sax yu koy expérimenté war nañ ci mën a liggéey jàppale leen ci loolu ñun waa coalition MLD Tekki 2024 xam nañ ko leer la suñu bopp mi ngi si suñu agenda de redressement national agenda de rupture nationale kon nag loolu laa leen bëggoon wax di leen gërëm di leen sant di wax rek ne ñu ngi ak les hommes de culture Jacques Attali fële ci France mooy ne ñoom foofu moom ci gis-gisam homme de culture yi ñoo féetee ci kaw chercheurs yu nekk ci laboratoire yeeg yooyu topp ci xaw ma ndax dëgg la wala du dëgg mais lu dem ba wóor moom mooy ne fii ci Sénégal daal man daal respecté naa homme de culture yi maa ngi leen di gërëm di leen sant di leen delloo seen wàccuwaay di xam ne ñoom ñooy wane li ñuy woowee les génies sénégalais ñoom ñoo koy fësal di leen gërëm di leen sant di leen yàlla ñoom ñëpp yàlla may leen wéer ak weer li ñu continuer di liggéeyal Sénégal jërëjëf asalaamaaleykum ba beneen yoon incha allah.